ak programme bi Dakar Net TV mbekk lañ yam sa suné di and ak yeen di len dalal ak jam sin émission bi nga xamantene mo di l'invité du jour nak actualité lay waxé lepp lo xamantene tollu way réew mi la ñu daldi ci invité ko xamantene actualité dafa daldi laaj ñu daldi ko invité tay nak ñu nafa dalal nga xamantene mo di Issy Mbaye nek président mouvement taxaw askan yu bokku itam membre task force bu Mambay Niar ñu bay ko mu ñoo mbokk nga xamantene ñoo ñi bay xel Issy Mbaye nuy na ma lay fay sama bi ma ngi nuyu téléspectateurs yi di nuyu Sénégal monde entier di nuyu Sénégal sa tour sa centre di am contact avec te bu baax ci invitation bi dalal bi le plaisir est partagé ñu tam amna ñu mbékk di la gëreum ci disponibilité bi nga xamantene dal di nga koy am xana rek bala ñuy xossene ci waxtaan wi ñu na waxtaané actualité li nga xamantene modi réintégration ñital passef bi nga xamantene wala ex ñital passef bi nga xamantene modi Ousmane Sonko ginnaw ba juge bi nga xamantene mo nekk fele ci Jigen Chor di Sabassi Fay jëlon dogal li ñu dal di koy délo ci liste électorale yi naka ñun itam juge ki nga xamantene modi Racine Thion jëlat na dogal ne dañ ko délo ci liste électorale yi ban changan nga am ci lool ma ngi nuyuat encore di gërëm ñëpp di nuyu son excellence président Macky Sall di nuyu suma leader suma kilifa monsieur le ministre Mambay Kanya di nuyu membre task force Mambay Niar yëpp gis nek di nuyu sa tour sa sante di nuyu aussi sama mouvement taxaw askan bu Dakar Sénégal bon comme ñun affaire dafa am ci ñoo xamantene dañu ko tagaté Sénégal ñoo respecté suñu institution donc ndogal bu mundi am dañuy nangu accepter parce que ñu do xolé bokkon bokku ñu ñi nga xamantene day naan dëkk bi ak ci paré naan dëkk bi amul yoon parce que ñun dañoo dakkon dañoo dëkk ci néw nek ci dëkk am ay njit am gouvernement bu fa nek gis nek am li ngay géré donc bu ndogal amé dañuy nang rek ndogal tok sétane xol sud fu muy muju d'abord mais pour l'instant pour xossi di xaw compliqué dafa nek dossier bo xamantene man mi do wax yow mën ma ci wax a mën ma so a b lu tu information bi nga dék mom la dék day xawa compliqué wala dafa nek mbir mo xamantene arrangé wu len ndax ku ne xamne ne Ousmane Sonko mo téré na law ñinga xamantene ñoo fété ci état bi également c'est pas que arrangé wu ñu parce que duma né arrangé parce que xamna Sénégal bëgg na lu baax bëgg na avenir au Sénégal nek su loxoy set bëgg na avenir au Sénégal ci nek su li nga xamantene lu ci ko recc donc duma né arrangé wu ñu donc même bu nekkon lo xamantene ko xamantene sa aptuna pour nek candidat ñu ragal ñu dem ak mom élection parce que Ousmane Sonko aptul pour nek candidat bon xawma man duma wax waw duma wax det mais sama gis gis lay gis as lo xamantene moy ñeeruñu population Sénégal moy ñeeruñu rew bi lo lay waxe daf may waxe moy ñun ak ku mënti nek candidat Sénégal gëm na ni candidat bo xamantene ñun suñu ñeeruñu rew la dinañ ko tek inshallah bu neexé yalla suñu bom ta yalla dinañ ci jappalé ñam ci ndam donc Ousmane Sonko neko ñeeruñu Sénégal bon ki nga xamantene woté wul jamm ay rek lay woté nga xamantene aussi cadre yi mi wax yow mi tok en tant que journaliste do ko wax wa wala de amna cadre yu bari yo xamantene yow ñema wako wax ñema ko publier ni diko gis donc kok yow gëm na ni ci mbop do dem diko fatal ci donc yow lo nangu wul rek gëm na ni bon ben sa ben mom Sénégal diko nangu aussi Mambay Niar ñu nemeku ne jamono ji nam sax mi ngi and ak njitu rew mi Macky Sall waye mo melni ki nga xamantene njitu rew mi Macky Sall tab nako di Amadou Ba di candidat nga xamantene mo di benno bokku yaakar mo melni Mambay Niar dafa taxaway bo xamantene dal meun nañ ne dafa ma dafa neutre ci mbir ma ndax taxaw na ne du and ak nga xamantene momo di Amadou Ba est ce que tamit jaadu na nga and ak nga xamantene mo di njitu rew mi mom njitu rew mi ëlbeuti ku ne dal dinay tab ki nga xamantene mo di Amadou Ba est ce que lolu jigone moy nekul won Mambay Niar dal di and ak nga xamantene président de la république tab nako muy Amadou mais en fait xam nga monsieur le ministre dafa nek nga xamantene mom lu mu gëmul ko wax lolu mu nax sel sama donc bu démé ba gis bo gis gisam parce que mom lu wax dafa leer président la andone pour liguey président Macky Sall andaneen jot neen liguey ni jot liguey yalla may neen ay résultat donc mom personnellement dafa taxaw na carrément andogul ak candidat président Macky Sall tek donc man su lu wax la mëna respecter la mëna and pour l'instant parce que moi suma leader man mi do wax yow amuma candidat def ma parrainage lu ma kenn parrainage ma kenn mom lay dilu
Est-ce que c'est le moment ou jamais mort parce qu'il y a quelques mois des élections, deux ou trois mois d'élections. Est-ce que je ne pense pas que je vais mais si je me dis donc man pour l'instant amul noy def lu dul tok deglu ko man ci deglu ko la nek donc ci tank deglu ko la nek waxuñu and len ak ki newuñu baye len ki donc cieur buma am ci mom ak gem gem buma am ci mom mom bu nekkon candidat mom lay voter pour président au Sénégal mom bu nekkon candidat mom lay voter président au Sénégal donc comme ko waxagul dafa ko choix carrément donc damay xawam moy tu fofu tok deglu ko rek ba xam. Est-ce que mënuñu wax ni tamit dafa bëgg dem opposition parce que yaakaarna né boy and ak nit ci liggéey ak mom mu koy un bonjour né la man kat ki la bëgg and ak mom ci logique ci lima yaakaar logique bi moy nga and ak du mais nga and ak nit andatok mom ba paré nga né kim fa tek né pour nga and ak mom nga né do and ak mom mambay tamit li problème bi wala dafa am lu mu joté ak ministre premier ministre lo xamanté ñun yeguñ ko monsieur le ministre du Diap lolu mën na xéer ci mom kon dañu joté won ñom ñaar non du japp ça veut dire que mom su jitt nekkon ñom ñaar dañu joté sujet bobu bo xose poser question du s'attendre xamna ko xamna actualité bu nek ci mom donc élection jotagul dess na ñi ci mois de décembre ba janvier ba février ba début février mën na wax en plus mom nek na position bo xamantene bu waxé am mbolo bu nek ci ginaam yépp té nangul digal and ak mom ligé ak mom donc dess na. Donc lan moy perspective ni nga xamé ni nga xamanteni yeena and ak Mambay Niang 2024 tok ba kaj non man damay tok deluko bu waxul sa man bu waxul duma wat campagne inshallah bu neex yalla suñu borom parce que mom moma doy Sénégal mom moma doy ay conseil parce que dafa am yu bari yo xamanteni act yu bari yo xamanteni def nako sama mouvement tek ma ci ay loxo yo xamanteni dama ko suivre ba am ces résultats yoy den su xous après. Donc man nit ko kasse la meuna delu ay waxam pour l'instant quoi c'est légui bu Mambay Niang waxul ba élection yi nak ngeen bu waxul ba élection yi dina waxtan den waxtan bu waxul ba élection yi kon cela veut dire que am ngeen prévoir ngeen ne dina am kum and la ci élection yi nam sax daf ko waxul waxtan ni sa sox élection yi pour l'instant nan la ngeen di waxtan waxtan ni sa xam na sa mom ci lan lay gëna waxtan à chaque fois suñu gisenté wax suñu togay di wax ci ndaw rew mi. À chaque fois, ça a une position intéressante. C'est bizarre, ça a une position intéressante. Alors, les gens, dans ce mouvement, dans ce travail, ils ont une gourgour, ils ont une diable. À chaque fois, on a là, quoi. Moi, je sais que les gens, ils ont un cadre, des bars, des bars, des bars, des bars. Qu'est-ce que tu as dit pour Mambay? C'est de gomme, je l'ai vu. Parce que nous avons vu. Nous avons vu au Sénégal. Contentieux bi nga xamantene jotone nako am ak Ousmane Sonko mo melni mbiri batay mi ngi en cours donc lan lañ mëna xaarati ci mbir mom mo melni yeen dafa melni Ousmane Sonko mo baña nek li nga xamantene moy di président jaar na len lu nek parce que mom Mambay Niang waxon nako ci émission bi nga xamantene lañ ko invité won fele di Faram Fatch mu ne Ousmane Sonko même bu fek nga tane leeron nañ ko ci liste électorale tamit sama mbir mu koy xaar du nek candidat pourquoi ngeen bëgg ko kout Ousmane Sonko du nek candidat ne candidat yalla ka xam mais amna jëf yo xam dana boko jëfé ci rew dafa jaar du nga nek candidat lool may problème da Sénégal xam ñu lool du monsieur le ministre moy téré nek candidat Ousmane Sonko dafa jëf ay jëf yo xamantene dafa rafa tout suñu kay bolé ci liste élection yi comme problème na problème am yëp affirme déjà sax man duma di xoos ci ay waxam parce que suma su xoosé sax lumay wax yëp moy li nga dégg moy li nga gëm yow en fait du mon journaliste bi sax man du mon mari ko question ngeen yakam ci wajiba bu ngeen gisee ben prof ndol bu sew bo xamne mën nga ci dugg sax da ngeen di buruklu da ngeen ci genre moy newal su gisu suñu gisee ben erreur ben da ngeen ci buruklu walé waji du bok man mo bobu ngeen di à chaque fois waji du bok mais instant bi ni réintégrer nañ ko ci liste électorale non da ngeen nan suñu droit civique ah d'accord da ngeen nan suñu gisee ci ay erreur yu muy def ñu gisé ces erreurs yu muy def parce que erreur yi catastrophe kessa lay def erreur yu graw kessa lay def donc du ñun ño xamantene ño jappuñu ko su loxoy def ko yobbu ko fenn jappuñu ko su loxoy wax loxo dara tegal ñu ko micro force ko naka waxam à chaque fois moy taxaw librement mu wax moy def moy dem donc ñun luñu ci
dañu tu donc problème ñaara sénégalais bu amé ki wax donc da ngay déglu rek nga analyse accusé wuñu ko dé parce que mom moko dem yow bu doon sa borom keur du fa dem mais ko doon topé finalement bu doon sa borom keur du fa dem li ko doon topé mais finalement nénañu du lool parce que après corruption la jeunesse lañ ko mujjé topé té viol lañ ko fa doon topé mais xam problème ñu mu def fop mais xam nga problème ñu mu wax menace de mort en fait menace de mort bi man la déggu ba légui la menace de mort xam menace de menace dafa bari façon yéne ngi nane menace bo xamanté dafa génn pessale timélo ko nit ñi mais jigen man yow kasse buñu nekkon ci salle bi ni même suma jigené suma arme té ko ci go table bi mu na la wax defal lo xamantene même do ko bëggul def ding ko def na do ñëmé façon menace dafa bari mais luma suppose parce que tamit dafa nek lo xamantene dafa nek ci loxoy yoon dossieram dafa nek ci loxoy yoon ñun dañu nek ci dëkk bo xamantene dañu respecter suñu institution luñu wax lañuy nangu décision buñu wax dañ koy def li gaay yi di def mën nañ ko wallahi azim li gaay yi di def mën nañ ko suñu nekkon kër ba juge bi waxe dañuy genn ñi ni andu ñu ci perturber tal dëkk bi mais duñ ko def su baba suñu alal lañuy yaq le projet bu président Macky Sall nek di def non ñaari juge ñoo wax même non mais ñaata yon la fi juge di wax Sénégal ñu koy naxal du tal dëkk bi fofu la bëgg waxé ni loolu ñom ñi def ñu mën nañ ko mais a projet du président Macky Sall def dafa rafetu ñuy gën di yaq président Macky Sall defal pour kërëm defal pour ay njabotam dafa defal pour Sénégal donc dafa rafetu ñuy genn di yaq dafa rafetu ñuy genn di def naka sulu non parce que dëkk bi même budul dara sax bo démé ba fuy yëkëti ciow soor kilifa di ñëw nek dafa rafet ñom respect ci nit ñi mais décision bi dañuy sét dañu sélu né à chaque fois bu décision bu juge jël les décisions duñ ko exécuter bi ci ñëk moy bi nga xamantene mo xawon jigen jox di bu Saba Sy Faye bi aussi ba légui gis nañ né exécuter guñ ko parce que ay dafa après décision Saba Sy Faye dem na presque 2 ou 3 fois fa la nga xamantene moy direction générale des élections ñu ñu dox office de parrainage mais dañ ko lankal est-ce que yaakaar nga ne ko administration war na japp ne waru jox Ousmane Sonko décision te lolu mbirum conseil constitutionnel est-ce que yow japp nga ne lolu logique la aussi après première décision juge mais deuxième décision dafa nekkon encore paré guñu won mais après deuxième décision est-ce que dem la jëri di parrainage demagul wala yeguñ bok ne dem yeguñu demuñu donc voilà la voilà parce que nit mënul nek dossier mënul nek su loxoy yoon ngay profito pour djema créer show wala ngay créer buzz nan da ngay def mais dossier mi ngi ci loxoy yoon da ngay bay ba yoon def limi def ba paré ngay do mais décision juge ko da exécuter non wa mais dang ko da exécuter mais bi juge bi décider na ñep tek nañ ci ba décider na donc ñu ngi suivre ñu ngi xol nañ xol yow yaakaar nga ne ki nga xamantene mo di DG warna bañu dox fils de parrainage Ousmane Sonko yaakaar won na lolu walum conseil constitutionnel la mo nan ki day bok wala du bok budé amna ci ay yoon bimu ko tek bon na ko la jox mais su nekké lo xamantene ni jaarul yoon bor ko jox donc décision bi jël mo xam ci yassat la xay tek donc ñu wax ci mouvement bi nga xamantene mo di bi nga jité di taxaw askan wi voilà est-ce que meun nañu xam lan mo waral mouvement bobu kañ ngeen ko créer ak lan moy objectif mouvement bi bon en fait mouvement bi créer né ko ça fait presque légui mu def 2 ans yago mais luma gëna taxaw luma gëna ta créer le mouvement bi c'est que dama gis à chaque fois population surtout jeunesse bi day ñu dox di ñax nan dëkk bi amul liggéey dëkk bi dafa metti mais duñu juk du def yeen pas yi wala duñu juk di xol mais dëkk bi dafa metti nak ci mbay non si du mëna dëkk bi metti wul mais le gëna tax ma créer mouvement moy comme man parce que exemple mu na am possibilité am yeen porte yi wala yeen buntu yi dox def démarche comme luma ministre
ci tank yu may tek des fois mën na tok jek jek comme xeyu ndaw yi ñom tok waxtan ci man ka ya tank la mëna def ya djégo la mëna def pour jappalé sama mouvement jappalé jeunesse yo xamantene xamna le ñu ngi ci ay jappé jappé mu ne ma da ngay jaar fi ak fi ak fi ak fi ma jaar fi ak fi am ci ay résultats yu catastrophe résultats am ci ay résultats yu extraordinaire du ko acheter moy sama base plan deuk mais du ko acheter ba 5 amul quartier boy du ko té amuñu ñaar wala ñett nit yo xamantene jël na len tek sen loxo ñuy liggé di fay ak chaque mois fofu moy sama base acheter mais mouvement bi Dakar yépp amna yëmbal parcel fu né fuma am base taxaw askan ci Sénégal rek amna ci ño xamanteni ministre dimbal na ma ci ay autorité dimbal na ma ci bañ tek len ci yoon ñuy xey di liggéey ci normal est-ce que Simbay bëggul nek maire bu HLM motax muy def yoyu jégu est-ce que bu nekul maire HLM bi ngay tek ba duma né bëgguma nek maire HLM duma né bëgguma nek maire HLM yalla xam nu muy def mais dina def résultat bi nga xamanteni inshallah bu nexé yalla suñu borom buñ demal élection mo né sa duma nek candidat wa HLM dañ japp sama loxone ma kay dug ci mbéy fi parce que toguma xaar comme politicien yi ñuy def légui dañuy bëgg dara def dara non non man damay bëgg dara damay def dara ta yalla tax légui après résultat yi nak may xol dante sama digënté man ak population bi yeah mais duma né bëgguma nak nek maire HLM maire Dakar sa bëgg na nga nek président Sénégal sa bëgg na nga nek tout à fait lolu logique la légui sen mouvement bi wax nga ko légui dimbali ñi nga xamantene ñoo di ndaw ñi ñoo leen taxa juk est-ce que du ngeen def ay xaji ak sen ku bokku ci parti bi ñu bolé ko ku bokku ci ku bokul ci suñu parti duñ la bolé parce que parfois dañuy gis ñi nga xamantene ñoo jité yu ñu mel ñom sen ay ñu nekk sen parti rek lañuy faral di favoriser parce que début est-ce que xam nga début mouvement bi ñu ma doon jël de hôtel liguey di len di def lo xamantene damay def ta yalla tax mën na né moitié ñu bokku ñu parti moitié amna ci nga xamantene sa dañ def ay erreur di génn di talaw dara mais yalla dembal ni ma ba après waxtaan ñu ni waxtaan ak jëflante bi ñu jëflante xamné loon ñu nekkon baxu bu rejoindre len ma ñu ngi and ak man ñu ngi yaq bi ñu yaq ci dëkk bi ak ciow bi non mais baxu ya ko nga nek dëgg man journaliste la ñëw ko nga am mais xamna ne nekko fa man dama neuy tension xam nga légui ñu yalla dimbali na ma ba ci lolu am na ci ño xamanteni ñu bari moitié bi rejoindre na ma ñi nga and ak sama leader motax kérok ba ñu démé inauguration yi ñepp la dama def message bu ndaw ñi rejoindre ma ñepp buy sima ta wallahi azim def ma lu gaay di def billahi wallahi taala fay masken ñu masken ka déplacer wu ngir dara dama wote ñep tok ñep ñep wallahi azim la xam nga c'est tel lay waxe day nek lo xamantene inshallah ñep xey setan ñep nek dik setan ni actuellement donc damay wax lo xamantene day dekk tan ñi ngi setan kenn du taxaw na ci mbay dama na kay ma fay la am fay mo ci kenn mo do achalam inshallah mo do achalam election yi ñu jëm ay election bu nek gëm na ko fa bëgg dal résultat bu bëgg am di nga ñaar sama loxo parce que le fa amone amatu fa dina jaar ci Simbay lan moy sun objectif mo objectif mouvement moy dimbali jeunesse bu fa nek ki nek am sun nga jaar fam yi fa nek yalla dimbali len même ñu mënul en fait amna mouvement dafa yaar amna ay mag amna ay handicapé bari na quoi même ñi nga xamantene sa yalla mayu len doore ñu dimbali len ci ay financement yi nga xamantene ni ya xam nga dinañ tok amé activité yi ndax ñuy def ci walum commerce walum dara comme daawjek 2022 bi madame ay dañu ko nuyo ko passage chaque sama mama la xam nga ku bax la def na ben action bu doy war HLM dugal na presque 65 millions et quelques ci financement ay femmes yep donc di contente ci lolu bax parce que bëgguma politiciens yi nga xamantene dañuy tok di xaar mo tax ñu bari ñi may contact mais duma suuy kenn parce que xamna lu ñu bëgg dañuy bëgg parce que ñi may wo comme renfort ñi may wo comme renfort parce que xamna lu ñu bëgg moy dañu next expression élection présidentielle tout à fait nit ñi lañ soxla donc lañ may jëm utiliser mo wuy ci len mais dama suuy kenn parce que ko suuy ci élection yi passé day tok la lay baye sa mouvement lay baye en taw yi dama nek nit ko xamantene dama koy wax sama groupe whatsapp ñukay dégg ki nga xamantene nek nga ci man te gisoo sa ñëriñ te yalla jappalé wala ci ba ma dem xoli keneen avec objectif bobu la mën nga ñu dikkalat sa relation ak Mame Mbaye Niang parce que gis nañ ne ku ko ci kanga ay fayram nga bari mi organiser da ngay dem ci tew sen relation lan mako waral dama ko gis mu doyma ci leader ci politique est xam nga bizarre ma bañ xamanté en légui mu na né à peu près 2 ans juste lay def ya ko mais daf ma doy ci ay cadeau daf ma doy ci ay jëfum
waye dama doy ci bëgg bu mo bëgg jeunesse sénégal am nek nekkon na ministre de la jeunesse donc jeunesse bu bëgg bu leen bëgg surtout motax ma gën ko jégué parce que man ku bëggul jeunesse réew mi wala ko xamantene day wax à chaque fois tuddu su boole jeunesse réew mi man duma doy té mo à chaque fois buy wax rek dafa ñew sénégal lay wax xex bu mu naan xex dimbalé sénégal la xex bu mu nekkon xex pour demeure sénégal pour ñu nekk ci ay loxo yo xamantene après duñ ko rëcc sama relation am mom ma ngi liggéey ak mom doyna ma fu mo muntu wax politique dama ko ci fekk ci le fait que ma tok waxuma ma neutre bobu legi en fait journaliste ni may dima poser question dima laaj fa nga far war ma fenn monsieur le ministre ma bay ñaara fa parce que mom mo doy ci politicien nga nek ko ko jégué mo jamono ji mom relation mak ak Macky Sall lan la parce que gis nañ ni ki nga xamantene Macky Sall tab nako mom Mambay dafa lank ne do and ak mom donc relation ak Macky Sall mu ngi tax ba legui wala ah bien sûr mu ngi dox ba legui parce que moy ministre du tourisme et loisirs bañ defé ni manema dañ ko joxat parce que dafa ay liguey yu extraordinaire gis na mom numu mel numu bëgge andit kuy liguey wala jeune bëgge résultat bobu la def présenté ak joxat ko poston donc bu amone yenn affaire ay bu amone yenn problème bi après ça wara dara du ko joxat ko sax te gisso inauguration hôtel bi kéro mo def inauguration mom ak son excellence donc kon koku mi ci loxay liggéey donc machallah ba donc ba légui dal man ngi ñaa ak yow bi nga xamantene wala ak yeen yi nga xamantene yeen and ak mom amu len candidat ba légui ba ni may waxe yow ni am candidat man ma andal kum jëlé mi ne sa tab ba and ak mom inshallah bu neex ya suñu borom parce que meun nañu xey un jour gis nga xamantene modi Mambay Niang mu xali ak ko xamantene leader opposition bi la même pour relier à liguey à leader opposition même bu koy def gëm na dina nek ko xamantene ni su ko defé choix bobu bu ko defé ken du wax cham ba xamna ko ya pardon mais meun ma xey ni and nak ne gaay Ousmane Sonko andal anglais nak mo kan monsieur le ministre Mambay goma lol du ko def Parce que publiquement ñep dégg mom du nekk nit ko xamantene dé gisso c'est sa émission limi wax c'est fondé sa da nga fon day all mais deug mo mel non ci mom bu bëggone nek candidat dé taxaw nek candidat la élection présidentielle du baba ñun dañuy baat campagne est ce que bu won nak tabal ko bopam lu ko lim ko amul motax frustration est ce que demande won na ko nek candidat APR ben bok yaakar est ce que demande won est ce bokone def demande bi su defone demande bi ñu dégg ko ci réseaux sociaux ak ci yeen bu ba wax ngeen ko bi yaak voilà donc mouvement bi non la démé comme niñ ko waxé légui donc mën nañ né ki xamanténé modi Simbay n'empêche que mu ngi def lépp lu mu mën pour HLM mais mën nañ ko xaar un jour mu dal di nangul nga xamanténé modi maire HLM mën na nek inshallah té dina ko def li nga xamanténé parce que mouvement bi du HLM mouvement bi Sénégal la té dina ligué mouvement bi li nga xamanténé même buma déposé wul candidat muy maire HLM muy maire Dakar gëm na né Sénégal dinañ japp sen loxo né ma kay jël du man may def affaire buguma nek nit ko nga xamanténé may jël décision pour nek candidat né dama bëgg nit ñi jappal ma sen japp sen loxo tek ma nek sen candidat ak suñu mënt nek mais HLM mom inshallah bëgg na ko def comme ko moy sama base bëgg na ko def li nga xamanténé ni ñepp ñu fa nek am ba yalla dimbali na ma sax kep ko xamantene politicien nga nek HLM amna yor ben lien bo xamantene dañuy wo tan téléphone dañuy waxtan ku ci nek événement bo mu def dag may wo invité ma parce que lan nga am ci jangatu politique pour Sénégal parce que dañuy némé ko né parfois da ngay and ak nit tay suba and ak mom nga koy ngagne est-ce que jukko bo xamantene jukko bu rafet la ci diganté politicien yi nga xamantene ñu ngi jëflanté jëf yu mel non si ananasi anduma si ananasi ni ngay lo xamantene deggnu si ñom
ci li nga xamantene pour ñëruñu population la pour ñëruñu Sénégal bo annas mais bu dé sen interprétation nak anduma ci mo tax Sénégal fo ñu def attention na ci na fu ñu jëm ni élection yi ñu jëm ni dafa nek élection yi doy war gis na candidat yi ñu bëré won wal ma ko ram parce que résultat bu président Macky Sall lu mu def Sénégal Sénégal dañu nek ci fo xamantene instant ni da ngay laal ak mu dem Sénégal da ngay laal dengan la lan bu dem parce que président Macky Sall ligui ya def sondage bobu def na fi ay résultat mais la mo tam beuri candidat nga fone deuk bu nekkon cham instant yi di nga beuri candidat immigration plan bu la joxone Sénégal sa nga jël immigration clandestine jeune yi dugg ci gal gui di dé et tout ça ñak ligue bi han choono bi ñi nga xam tane ñoy gor gor lu choono bi ñi daj nga né Sénégal mbay si mbay genn ci li nga né man luma wax tam kay répéter Sénégal président Macky Sall ligéy na bi nga xamantene ben président Moscou fi ligéy nek na ci yoon bo xamantene mo wara candidat yu bari yow bo sa yoon suba nga nek président Sénégal na do tit na président Macky Sall jotta def comme na bari na yaa ngi may wax su waxu gal gi duruma rafetlu parce que do xamantene dama ci contane parce que ku sa yoon da ngay tok sa rew nga xarta tank tubay mais est-ce que ñaaka ligéy la est ce ñaaka liggéey na mëna nek tamit ñaaka liggéey amna mëna nek tamit des fois do comprendre bëgg dem Europe bi bëgg kon sa réew dina la jaral nga taylé sa bakkat wa mais xamadu xam motam yalla contrat pourtant waxna ko rek dina na contane ma ci mais ñaaka liggéey d'accord amna mais tamit gisuma tamit ah xamuma na position yu len jara ñu def ko mais gisuma parce que peut-être yow yaangi sante yalla neko ci position bo xamantene poussé na la ask nga dugg ci gal gi mais amna ci ño xamantene buñ la waxé li ñi dundu buñ la né damay dem ci gal yow ci sét bop bo len mëné passer da nga len passer mais ku la wax na nek mo won ci position bo mais taxul ma def ko parce que dama gëm ni peut-être so duggé jaante rek yalla nga mentalité yi duñu ben ñepp ñu motax comprendre na lañ bu baax ay asim comprendre na dafa nek lo xamantene dama si dama koy ñaawlu di wo tamit en fait gouvernement bi ñi gëna def sen matukaay rek ba lolu gëna wañé ko mënu mëna sa en fait su bañé amanté sa mo gën tout à fait yeah mais mu ñi def sen matukaay rek bu mu gëna wañé ko parce que neexul su xol wallahi asim yeah neexul su xol mu melni Simbay lañu cherlé won ci waxtu da naka jeexna lan ngay tagato ak mbokk internet ci ak sénégalais wat ñep di contane bu baax ci invitation bi di nuyu Sénégal di nuyu président Macky Sall nango jaarama diko jaar diko wax jaarama no parce que président réew mi dafa liggéey dafa liggéey liggéey extraordinaire donc diko wax jaarama suñu def Sénégal jaarama fumu jégué fumu jëlé Sénégal ak fumu ñu yobbu ñuy suma leader monsieur le ministre Mambay Kanya ñuy suma grand frère suma kilifa di Ousmane Ndaw bu baax diko ñuy ko ziar parce que tamit mom nek na ci nga xamantene jappalé nañ ma avant ci walum liggéey depuis bamou nekké ECG ba légui ni donc ñuy Sénégal du ñuy monde entier di nan nak Sénégal nañ bayyi xel ci élection yu jëm bari na ay naxambaay bari na ñu nga xamantene intérêt personnel mo na fi tek nax résultat au président Macky Sall yim fi def donc nañ ci bayyi xel bu baax ci élection yu graw lañ jëm fañ yu graw mais élection ñëkënte rek na am mais pas ñëkënte na am pour liguer Sénégal lool mo fi am tout à fait ça ñu nak ñëpp mo na entier di lañ yu baax ci ziar bu baax merci beaucoup plaisir la mon également dal di and ak yow ci li nga xamantene modi plateau bi dal di koy dipé l'invité du jour mom sax meun nañ né bi mo nekkone premier numéro bi donc mom mo nekkone suñu premier invité don waxtane li nga xamantene modi tollu way yu mer élection yi nga xamantene lañu dal di deugmal plaisir la mon également jacarlo ak yeen yi nga xamantene né sa fo and ak suñu ay programme di gram également baaxa baax md ak papa yi nga xamantene ño nekkone ci technique bi dig dajé benen inshallah ci rangel jëf Thank you.